jërë ngeen jëf mbokku internet yu Khass TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ci yéen ak kontaante di leen ziar mbokk yi nag fii ngeen ñu gis tey dellusiwaat nañu ci bis bu mag la ñu jëm bu nu nee bis bu mag la ñu jëm ngeen jàkkaarloog champion bu mag bi di Khadim Ndiaye dëkk fii ci Caaroy Géej mbokk yi tey moom la ñu jël si li tax ñu jël si ko nag Khass TV production dafa tëgg combat bu mag mu dox ci diggante moom ak Lirou Diane bu Géejawaay monument de Géejawaay kii dëkk Caaroy Géej combat boobu dina neex ñoom ñaar di nammante lool Khadim ne ma mbay combat bi maa ko jëlal sama bopp ndax dama bëgg Lirou Diane xam ne du ma moroomam Khass production nag tëgg loolu PDG Ablaye Diop Khass nga xam ne moom ci social lay dox ci dimbali jaam ñi mu ne du ci yem ci wàllu ñaan waaye day wàcc ci làmb ji dimbale ndaw ñi ndax saison bi bu ubbee bari na xale yoo xam ne du ñu bëree kon foog mu ñëw jàpp ci dimbale leen ñu am lu ñu yóbbu seen kër ñu njëkke ci Khadim Ndiaye ba ma nag tey fekk nañ la fii nga ànd ak booy di def yu doy waar man jàpp ma woon ne lii mi ngi fi ba tey mais ma bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi ñu dugg ci waxtaan wi. waaw ji wax di baatu onsu billahi mina seytaani rajim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di ñaanal sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke sëñ Mountakha Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér di la sant di sant sa caméraman di sant population Caaroy Géej bépp di nuyu sama patron sama xarit sama kilifa muy Pa Abdou Fall production di ko nuyu di nuyu ak njabootam xam nga di nuyu sëñ Ibrahima Kunta bu Canaba di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm kooku mooy sama kilifa di sama xarit ma dénk ko sama bopp muy Cheikh Ibrahima Kunta nga xam ne ñaan ci moom la fekk baax bu ma jógee foofu maa ngi nuyu As Ndaw borom Dukkumaan di ko ñaanal yàlla di nuyu Matar Ba Kéba Kanté mu papa Cheikh Kanté di nuyu Babacar sama xarit ci États-Unis di ko ñaanal yàlla di nuyu sama doom tamit Wally Seck waaw di ñaan yaayam Kene Diouf yàlla buñ séddale dara ci sa ginnaaw ma nga ca Italie di ko toj fii may waxee ak yow muy xale bu am jom nangoo liggéey borom moom laa tuddee mooy waykatu néew di doole yi lu mu am joxaat na ko néew di doole yi muy Wally Seck di ko oo ci sama combat bi sama zibile bi di ko oo ci sama combat bi ndax jour boobu lay doon sama zibile. da ngay jibile waaw ndax lan non jour boobu il faut que mu doon jibile ndax waajoon naa ko tey yàlla def ku mel ni Ablaye Diop Khass ñëw tëgg ko jël drapeau bi nag tuddoo ko kan Balla Gaye kon xam nga ni kooku loolu njëriñam la dalay wër ni Balla bu sañoon Lirou daan ma waaw loolu moom dëgg waaye nag loolu déet boo xam naa loolay pexem bi Balla sama rakk la sama xarit la nit ku baax la tamit wax dëgg yàlla waaw xam nga mais nag bu sañoon mu daan ma waaye combat bii billaahi Lirou dina xam ne dinaa ci indi état boo xam ne dinañ na Khadim Ndiaye mi fu mu nekkoon. li ma jaaxal dan laa woo rek yow nga ne pare naa mel ni ku yàkkamti woon Lirou Diane. waaw dama ko yàkkamti xiif ko. li tax ndax ni mu demee la ndax Lirou yàgg nañu waxal ñun waa Thiaré lu dul suñu jikko su dee ba lamb taxaw nag duma naa ko ñaari yoon bii mooy 3e di nuyu Talla mi toog Talla mbër di ko nuyu di nuyu Cheikh Mbokh di nuyu booy yi ñoom Sa Thiès champion yi nekk sama ginnaaw sama rakk yeeg ñoom ñëpp ndax ñi ay xale lañ ñoom la fi àll bàyyi àll gay moo génn àdduna bu yàggul di ñaan équipe bi yàlla na ko yàlla teg loxo di wax ne Ablaye Diop Khass sax war na dugal ci booy fii war na fi jël ñaari combat te loolu dinaa ko ñaan ndax Ablaye Diop dafa def lu rëy sëñ Cissé nag da cee mer sëñ Cissé waaw ndax dafa bëggoon a tëgg combat bi yàlla jaarale ko ci loxoy Khass xam nga ci moom Khass production moo ko tëgg ndax li ñëpp soxla Khass moom noonu lay def day génn fu berti ñëpp di ko ñaanal di ñaanal jabaram sumbulu di jaale Balla Gaye tamit yaayu sumbulu mi gaañu ndax waroon na maa ñëw ca dëj ba ndax ñun ñëpp mën nañoo waxante lu ne mais dëj di nu ñu koy waxati dee moom kenn yéenewu ko kenn xam nga kenn yéenewu ko kenn di wax nag sama nit yu baax yéeg yëpp ñu nekk diaspora bi ñëpp maa ngi leen di wax ni am naa combat ak Lirou Diane Ablaye Diop Khass moo ko tëgg tuddee ko drapeau Balla Gaye te Balla Gaye Lirou Diane nee na xool leen ko te bu leen ko piis waaw maa ngi ci oo samay rakk ñoom Ameth Dem ñoom rëg-rëg ñoom ñëpp sama rakk mbëri ñoom Issa Pouye ñëpp maa ngi leen woo ñu ñëw jàppale ma ci ndax xam naa ni li ma jaaxal de mooy Diop Khass fa la am jabar Balla Gaye ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu amee soxna. da nga yaakaar ne dañ lay xeex. man kay moom xam nga Khass sama waay la waaye nag dénk naa yàlla sama bopp comme man maay Xaadimu Rasuul dénk naa yàlla ak yonent bi sama bopp waaw ndax moom. Mbadou yow ci li nga dugg xamoo ko. ki tëgg làmb ji. waaw
mook Balla Gaye ñoo bokk fi ñu jëlee soxna. waaw xam nga. waaw ba pare mu jëlaat drapeau bi. delloo ko ab gorom ñoom ñaar ñëpp ñooy goro. kon dénk naa yàlla sama bopp yàlla dénk naa la sama bopp ak yi fi jaar yëpp. ak yi fi jaar yëpp ñu jékki-jékki rek. ak combat bi ñi ko bëggoon moo bëri. jamee kay bëggoon na ko. promoteur yi bëri bëggoon nañ ko xam nga. mais nag yàlla bëri na sutura. mais kon yow am na looy xeer ñaar daa mel ni am na looy tiit de. waaw fay nañu lu baax nag wax dëgg yàlla. lu ñu fay nañ leen waaw fay nañu lu jaral. waaw wax dëgg yàlla waaye nag combat bi ak lu ci mënti am. man damay attaqué barki sëñ Tuubaa Mbàkke. su ma attaqué wul bu ma kenn fay sama reliquat. su ma attaqué wul Lirou Diane su arbitre sifflé doxuma ci kawam. barki sëñ Fall bu ma kenn fay. Sénégalais yi li ñu bëgg a xam problème mu Khadim Ndiaye ak Lirou Diane lan la. jouru combat ba lay leer. dinaa dugg si ni nit mës a dugg see ci làmb. dinaa dugg see nu mbër mës a dugg see ci làmb te maa ngi moom nag fii ba combat bi du am jàmm. li ñu jaaxal saa yu ñu déggee Lirou Diane da lay tëkku. wala muy alerte nit ñi naan li ma ko xamal lan la. xamaluma dara ak a mën a ay waay Lirou Diane seetal yàlla ci ni nga def barki démb nii nga def Ahmed Dem te xamaloo Ahmed Dem dara moom noonu lay mel. waaw moom nag xam nga dama am lu ma ko doon nëbbal. waaw dafa faju ji woon. fu mu faju ji woon. États-Unis. lu ko dal bi koor gi desee juróomi fan la dem. lu ko dal yow nan ngay amee seen njaboot. koor des juróomi fan. nga war a xotti ay kii jënd leen ay ginaar. nga dem bàyyi leen fi. kon am na loo xew woo fi. korite woo fi tabaski woo fi. fa may dóor man xam naa ko. na fexe boobu jàppoo am. fa laay dóoraat. yaa ngi wax lu gën fa laay dóoraat mu teppeeku. daa teppeeku. waaw wow fa laay dóoraat mu teppeeku du ma ci rus dara. comme nag moom waaw am comme nag ñoom. waa géej yoo xam naa ni. sama trox tànge lañ bëgg suñ señoon. Lirou Diane mais sëñ Ibrahima Kounta. ku ànd ak moom doo tiit. sëñ Ibrahima Kounta ku ànd ak moom doo tiit. sëñ Lamine Dramé borom bëy wi ku ànd ak moom doo tiit. waaw sëñ Ibrahima Kounta. da lay jox saafara ba pare yokku la ba pare mosal la. barki sëñ Tuubaa Mbàkke Ablaye Diop xaas nag daa war a neutre. waaw moom day neutre. non wax leen ko dëgg lamb nit ñaa ngi ma coow lu bëri na de. loolu la wax. nee ma ndax avance bi. xam nga tey laa ci war a jot. wala suba. waaw. mais nag ne man li ma man daal dénk naa. am na lu la yónnee. dénk naa sa non. bu subaa ñu yónnee la avance bi nga bëgg. ay mbiru ji yónnee yooyu kenn du ko wax ci. waaw dama ne bu subaa ñu yónnee la avance bi nga bëgg. waaw. sa waay dina jël ci avance. saa nag yow da ngaa yor lantinoor bi doo teeg diw. déet mënuñoo tëgg combat ba pare nag nga bëgg ñoo wax loolu. mais nag xam nga yow loolu. dafa am ay gàndu luy nekk fii. am na lu ñëw mais bëriwul. mais waaw yaa ngi dégg. mais waaw wax dëgg yàlla. leneen ñëw waaw leneen il faut mu ñëw mu complété. xam nga ndax combat bi. billahi Balla Gaye dafa jël combat bi au sérieux. xam nga bi ma Ablaye Diop kii jox na ma Balla Gaye. mu naa ma yow sama père nga ak sama kii yooyu yëpp ay dóor la. da lay dóor ak li ma fa waxoon verre yi mu sol ak yooyu yëpp da leen na xarit yi. xam nga loolu nag yàggut bi nga ko fi waxee ak léegi. leen classé ñoom VIP. classe leen yàggul dara ñu tëgg sama combat. mais xëy na man daal dénk naa yàlla sama bopp. Serigne Touba mi ma yaakaar dénk naa ko sama bopp. te xam ni moom dinaa jàkkaarloo lu ma yàlla may ma jël mais Lirou Diane moom. ne ko wóor ni moom du ma daan. Lirou du la daan du ma daan man Khadim maa la wax loolu. ci lan nga koy teg ci bëre ci mystique ci xeex. fi mu ne nii am na koo xamante ni préparé na ma pour jox ma oto ci combat bi. am koo xamante ni préparé na pour jox ma ay billets. am na koo xamante ni nee na moom comme jibile la Khadim dinaa la jox 5 millions. Pape Abdou Fall moom wax na li muy joxe du ma ko wax fii bu ma ko waxee ñu catu ma. Wally Seck moom li mu war a joxe moom. ak Mouhamed sama doom ndax maag seen bàyyi la woon. xam nga man ba léegi mënu ma gëm ni sax coon dem na. ndax teraanga yi ma doon defal. Wally Seck yàlla sa jàmm yàgg. yaa xam li nga bëgg di ko wut yàlla na la ko yàlla defal. sa yaay jaaga yàlla buñ séddale dara ci sa ginnaaw. teral nañ ma te Wally combat bii samay noonu laay bëreel. li nga wax rek dara samay noonu laay bëreel di. yow Lirou mënu maa bëgg. xam nga. Balla Gaye tamit xam nga ni yow ñoo bokk Serigne Touba. mais xam nga ni Balla buy far di am xam nga ni Balla su amee gàllaaj gu muy jox Lirou la koy jox. moom kay da koy wut sax nag. waaw Balla su amee gàllaaj gu muy jox. Lirou la koy jox. mais man sama waa Caaro yi. ñëpp tàllal naa leen loxo. waa Touba Mbacké yi ñëpp tàllal naa leen loxo. sama fan si nag jour bi laay doon sama jour jibile. képp ku mën a jàpp ku ma bëggoon a jàppale Khadim nekk ci diaspora bi ñëwal nga jàppale Khadim Ndiaye
maa ngi la koy ñaan nga ñëw jàppale ko ci sama combat sama noon bii. mais est-ce que loolu du risque nga war ci jumelé te waroo am défaite. waaw waruma am défaite. mais xam naa ni ñu ngi koy préparé ndax koro bi ñu dajee DTV gis naa Serigne Cissé bideel bi mu ko jox muy si may jaar. kon sëñ Cissé liiru la faral. moom la faral di. mooy sa problème ba ñëpp di faral liiru. liiru liiru ñoo ànd di man ma ànd ak sëñ Ibrahima Kounta surtout yonent bi nga xam ne ku mu defal nga gis ànd ak sëñ kii borom xaas borom Ablaye Diop nag nee na dina ma jàppale. waaw non moom dina leen jàppale. waaw. waaw moom yéen ñëpp dina leen jàppale. gis nga combat bi barki Serigne Fallou Mbacké ku yéex doo gis jël bi. barki Serigne Fallou je attaque je cogne sa gañ. billahi wallahi tallahi bu ñu yàlla mayee jàmm ba bés ba su arbitre soufflé maa ngi ci kawam. liiru Amérique la jógee. barki Serigne Fallou Mbacké daa faju ji woon waaye bàyyi kii daa entraîné itam daa faju ji woon yow tamit daa faju ji woon te xam nga moom daa faju gisoo ko ni muy doxee. waaw xam nga daa faju ji woon. waaw man nag keroog bi ma ko gisee yaa quelque chose. sooxul barki day soox dafa mel ni kuy wengalu. ok affaire bi wérugu te fu ma lamb la nag. waaw lamb la waaw. boo farab doom foo jolloo fa sab loxo. fa laay dóoraat rek lamb ji moom damay xeex ak moom. dégg naa nag pare nañ rakkam nee na ko boole nañ ko benn sëriñ pour mu takk samay loxo. waaw moom kay doy na waar. xam nga Balla Gaye lu mu ci mën dina ko def ndax am nay moyen. lu mu ci mën dina ko def. waaye nag man it sama doom rëg-rëg. nga xam ne fu na taxawu naa ko fa. combat bi na dugal ci ay biteel dugal ci dara. capitaine u gaal yëpp maa ngi leen di woo. est-ce que xam nga ne jouru combat boobu ci la Issa Pouye di bëri. yëg naa ko. moog Bousse Ketchup. yëg naa ko moom it day nëbb avance jot moom bokkal nañ ko mosal na tey suba laa ko mën a ma li may déggandi ma ne ko da ngay sóob Ablaye woo na ma mosal nañ ko ay moom day nëbbaat day nëbbu. ñëpp a mos. ku jóg ñun waaw comme damaa siiwal. Issa mos nga mun naa ma mosaguma suba lañ ma wax mos nga sa diggante ak yàlla wéef nañ la. waaw ñëpp a mos waaw nay leer. ndeysaan nga wax lan nag ci ni ma ubbee. muy Ablaye Diop Khass ñëw dugal loxoom ci làmb ji bëgg a jàppale xale yi ñu jàppale seen ay way. mais Ablaye Diop loxoom mës ta jóg ci làmb ji mbër yëpp la doon jàppale social nañu waxante rek bi muy jàppale mbër yi benn sëriñ jógul moom moo fi nekkoon nañ wax dëgg te yàlla tax Ablaye Diop Khass laa gis ku lay faj ba pare may la xaalis Ablaye Diop ngay ñëw këram fekk ay dof ci biir këram mu leen di faj suñu yorul mu faj leen ba ñu wér jox leen ñu dem man maa ko gis kenn waxuma xam nga suul jëf nag dafee ne mais Ablaye Diop nit ku baax la ku mën social la lii mu def nag dañ ko ci sant ñëpp ko ci war a sant CNG ñi ngi gërëm Bira Sène di ko ñaanal yàlla di ci oo Mansour maa ngi koy oo ci combat bi ak Père Ba ndax nii Xaadim waroon def jubileem tey Ablaye Diop ñëw décroché ko Xaadim di ci def jour jubileem dañuy ñaanal Ablaye Diop Khass yàlla na ko yàlla defal jàmm nit ku baax la nit ku mën social la jabaram sumbul ñëwee di sëy ak moom sëy bu rafet madame Diop waaw yàlla na leen yàlla jàppale xam nga réew mi yëpp a kontaan ci li mu def te lamb jooju bu tëggoon maag liiru rek stade bi day fees ndax ñëpp a bëgg xam ni combat boobu njëriñam la ndax man sama noonu la liiru dama ko bañ comme ni mu ma bañee këriñ noonu laa ko bañee. looy wax ni. waaw dama ko bañ comme ni mu ma bañee këriñ te daa takk Amérique jabar di ko nëbb. yaa ngi feeñal secret. dafa takk jabar Amérique. kañ. bi mu demee nii dafa takk jabar. mais loolu garaaw na loolu kenn yëgu dama laaj sama xarit boobu. sama xarit bi nekk États-Unis artiste boobu nga xam ne sama doomu ndey la moom it sax nee na dina jàpp ci combat bi moo Ndiaye États-Unis maa ngi lay oo ci combat bi Fallou Ndiaye maa ngi lay oo ci combat bi Ibrahima Diop yéen ñëpp sama xarit yooyu ñu ànd ak ñi topp ci ginnaaw Pape Abdou Fall production yëpp maa ngi leen di oo ci combat bi di lancer appel nag waa Thiaroye capitaine yi ak monsieur le maire jour boobu laay def jubilé di ci oo ñoom Samba Diop ñoom Ndiaw ñoom Baye Birane ñoom Papa Ndoye ñoom Pouy Mbaaw xam nga ñoom Aba ñoom ñëpp capitaine yi bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi leen di leen woo ci combat bi ñu dugal ci seen loxo. mel ni da ngaa tiit nag da ngay woote rek émission bi yëpp da nga koo woote. dama ko seq ak ñoo xamante ni pexe mu ne ñu ngi koy def pour toroxal ma waaye dañ xam ne lépp dëgg la. man de Balla Gaye mi ci nekk rek. Balla Gaye xam nga moom nit ku baax la. musuma ko wax lu ñaaw. mais mënoon ni dafa baax su ma nga ne dafa woon. ca lañ àndoon rek laa kiiwul mais moo xam naa da koo téye ci xol bi. comme ma ngay rey rek naa ma père day piégé maa la gën a xam booy nandite la booy man sa père laa de. xam naa ne boo sooyee liiru na ma xënd ak ma daanu waaye nag liiru dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. ah loolu de wax la. liiru di nga xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew bañ jàkkaarloo ba ma sottee ko suuf si ba diwoo ko ba dox wuti la barki sëñ Fall boo demul géejawaay lu waa Njaay raxasoo ma naan ko liiru boo demul géejawaay lu waa Njaay raxasoo ma naan ko barki sëñ Tuubaa Mbàkke billahi bu dellul géejawaay lu waa Njaay raxasoo ma naan ko bu ma kenn tuddee Xaadim nañu ooyee Jean Ndiaye
boo daanu liiru ma doxul ci kawam daan ko nañ ma buñ ma tuddee te Xaadim nañ ma tuddee Jean Ndiaye barke sëñ Tuubaa Mbàkke wala ñu tuddee ma tille gi wala suddi mi wala mbàkkana mi tey foofu nga génn foofu laa génn waaw ma la jàppee nga xam lépp dëgg la nañ dem looy tàggoo di sant ñëpp di sant Ablaye Diop xaas mi décoré sel yi di sant si Ibrahima Kunta di gërëm sama boy yi lu ñu ut yàlla na leen ko yàlla mayal ci làmb ndax àlla ñoom la fi bàyyi du nuy l'ensemble caaro yi géej yëpp bëri caaro yii yëpp képp ku fi jóg duuti rek yàlla na la yàlla may ndam di sant Talla mi ak Cheikh Mbok ndax dañuy sonn ci xale yi kon yàlla na leen yàlla dooleel teg leen loxo di la ñaanal di ko ñaanal sa caméraman xam nga Ablaye Diop xaas ca kaw ca kanam. ayca mbokk yi ni nu leen ko waxee combat bu mag la xaas production tëgg dox ci diggante Lirou Diane ak sama doomu ndey Tapha Tine dama ko fàtte. waaw Tapha Tine maa ngi koy nuyu bu baax. Tapha Tine nga faral. waaw Tapha Tine bii ci écurie Thiaroye leen mooy Tapha Tine numéro 1. moom moo nekk ak ñoom Cheikh fii waaw. même Tapha Tine bu mag ba tamit maa ngi koy nuyu. loo seq ak sama xarit la bool laa di. yàlla na ko yàlla may ndam. moo ko Eumeu Sène. Tapha Tine ñëwal ci combat bi yow it moom lay ñaanal yàlla may ko ndam aw ma ci droit. ku ne am nga droit ak faral ko. Tapha Tine yàlla na nga am ndam. ju seddu guy ndax bari jot sama xarit la Ama Balde. di oo nag Ama Balde tamit sama doom sama xarit. yàlla na ko yàlla may ndam moom it ci combat bi mu jëm est-ce que sax waa ji dina bëri. da nga jàpp ne du bëri. damaa gis ne joxe na guérison mais waxagul ni day bëri nañ ko yokkal daf bi daa gàtt. su lu bon moo mel noonu de Ama mi ma gis ku bëri moom ci distance bu gàtt dañ lay lëng nga muñal de. ayca mbokk yi ni leen ko waxee ci diggante Khadim Ndiaye ak Lirou Diane Boussa Ketchup Issa Pouye mu am yeneen combat yoo xam ne ay combat spécial la yoo xam ne benn bu ci nekk doy na grand combat loolu la xaas production décroché mbokk yi ngir bëgg leen a bëggal bëgg a indi tuusam ci làmb ji bëgg a jàppale xale yi comme ni leen ko waxee moom jàppale doomu aadama yi yàgg na ci bi yoon nag daa ñëw ci làmb rek bëgg a jàppale jeunesse bi comme ñi toog ci dunu bëri bari na mu ñëw rek indi ci tuusam pour jàppale xale yi premier numéro ci làmb ji lan leen doon indil xam naa bu ëllëgee lan leen di jël Lirou Diane dina seetaan li ko Khadim Ndiaye wax ñu seetaan li mu ciy wax mbokki internet yu Khass TV ñu ngi leen di jox dig daje nag ci programme yu bari ci Khass TV moo xam làmb la moo xam people la moo xam religion moo xam société lépp lu ngeen soxla ci programme bu ci yàlla àndee incha allah dinañ ci dikk ak yéen ci yeneen jamono ci Khass TV jërë ngeen jëf.